kon kaddu foofu la ñuy xamee ne lu diis la lu rëy la lu am solo la waaye lu ami jeexit la itam suñ borom ci moom xamal na ne moom dara tënk ko waaye léeg-léeg kaddu tënk ko léeg-léeg benn baat tënk ko moom suñ borom nga xam ne day wax ne wala kalimatun sabaqat min rabbika la qudiya baynahum léeg-léeg ñu gis it mu wax baat boo xam ne dafay des di wéy ay ajiyaal yoo xam ne du fi jug mukk loolu dañ ci ñëw ci ay kaddu yoo xam ni dañ ko masoon a wax ci jamono wala mas a feeñ ci jamono waaye ba léegi si kaddu googee jeexit ja dafay des di wéy di gën a jeexital boole ci mooy ni ko suñ borom misaale ka shajaratin tayibatin asluha thabitun kalimatan tayibatan ka shajaratin tayiba maanaam dafa mel ne garab goo xam ne daa amee reen ci suuf waaye ami ab dat am ay banqaas am ay car yu ca soqi ko am meññet bu ca soqi ko moo xam ne waxtu wu ne dégg nga tuuti ukulaha kulla xiinin bi idni rabbiha kaddu noonu la dem boo xasee wax genn kaddu fii mën na dem ay téeméer at mu des fi di am jeexit dégg nga ju kenn xamul lu mu toll loolu ni mu amee ci wetu gu baax gi noonu la amee geneen wet gi itam am na jëmb yoo xam ne fi mu ne seen teraanga jëpp mooy dafa am ku wax ak ñoom ku mel ne Seydina Muusa alayhi salaam suñ borom daa wax ak moom mu soppiku di xaritub yàlla wuuteeg ñëpp ci wax gi suñ borom wax ak moom wa kallamahu rabbuhu wa kallama allahu Muusa takliman am na ñoo xam ni la tax ñu ñàkk tawfiix mooy sa yowmal xiyaam suñ borom du wax ak ñoom wala yukallimuhumullahu moo tax kaddu solo si boo ko xamee xam ne sa lépp mën na aju fi ne ci kaddu yi ngay wax wa lu'inu bima qaalu am na ci alxuraan mooy ñoo xam ni baat lañ wax rek suñ borom rëbb leen ca mere leen ca sànni leen ak fa asaabahumullahu bima qaalu mooy ñoo xam ne benn baat la ñuy wax suñ borom jàppe leen ca gërëm leen jegeñal leen boppam kon li mat a njëkk xam mooy kaddu moom ak wax ak làmmiñ day lu rëy sayyiduna abu musa al ashari radiyallahu anhu buxaari net la ne daana wax ne yonente bi ci moom moo ko mas a wax ne ko ya aba musa ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna aw ala kanzin min al janna ci beneen riwaaya mooy xanaa du mën a tegtal baat boo xam ni mbir moo xam ni ala baat boo xam ni dafa bokk ci koomi aljana yi ala kalimatin min kanzil janna mu ne ko axakay mu ne ko la hawla wala quwwata illa billah nga xam ne kon benn baat la waaye koom la mu dul jeex ci aljana moo tax rasulullah sallallahu alayhi wasallam daa wax ne nit ki dana wax benn baat te baat ba mu koy wax ndakate lu yàlla gërëm la nee na baat boobee la yulqi laha baalan du ko sax amal solo day jàpp ni waxul dara te yarfa'u llahu biha darajaat suñu borom dana ko ci yëkkati ay daraja yoo xam ni yu kenn xamu nu mu toll la di ko yéegal ay daraja waaye nit ki dana wax benn baat ndakate ci merum yàlla la ko waxee waaye suñu borom dana ko ca wàccee di ko ca xawwi muy gën di suufe di nuur ci xuri sawara yi ndax am na riwaaya boo xam ne dafa wax ne yahwi biha fi naari jahannama 70 xarifan juróom-ñaar fukki nawet dana ko xawweeku jëm suuf ci biir xuri sawara xam nga ne sawara lu gën a suufe moo gën a metti moo gën a tar moo gën a tiis te kenn ku ne na say jëf toll ak lañ la war a mbugal rek boo àggee sawara woo fa ngay taxaw léegi nag koo xam day def juróom-ñaar fukki at mu di ko wàcc di xawwee ko jëm suuf te ëggagut fa mu jëm xam nga kooku te nee na benn baat la wax suñ borom dégg nga mere ko ci ne nañ ko tàbbal sawara muy xawwi ko nag jëm nag juróom-ñaar fukki at yoo xam ne te ëggagut fa mu jëm am na beneen nett li boo xam ni yonent bi da ko misaal ci diggante penkook sow loolu lu ñu toll dana ko xawwee ko jëm ca bërëb ba mu war a nekk fa sawara ci benn baat bu mu wax wal iyaazu billahi taala am na beneen riwaaya boo xam ne yonent bi da wax ne inna rajula la yatakallamu bil kalimati yudxiku biha julasaahu yahwi biha min abada min athuraya boo xam ne dana ci xawwi ko jëm foo xam ne moo gën a sori fi ñuy wax li ñuy wax dëllooñ ay biddiw la yu ne ci asamaan si yoo xam ni su ndigg ak moom boo ko doon dox ci waruwaay yi gën a gaaw nga xam ne mën nañoo dox juróom benn fukki junni kilomètre ci benn waxtu boo ci duggoon da nga am juróom-ñetti millions yi at ci yoon wi doog a àgg foofee xam nga foofu kon yàlla rek xam
foofee soriwaay ba te benn baat mën nga ko wax nee na suñu borom tàbbal la sawara soo xam nag doo àgg rek daal di kii da ngay sawara yi gën a suufee nga xam ne da ngay xawwe ko ay ati at sëñ bi nga nekk ko ci yoon wi xam nga loolu yàlla ci yàlla musal ci benn baat moo tax kaddu foofu la mbir mi tàmbale waxtaan wi foofu la tàmbale mooy jëmmi wax ak kaddu gii ngay wax rëyaay bi mu rëy nga xam ne mën nga ci amee ngërëmul yàlla waaye mën nga ci amee itam merum suñu borom tabaraka wa taala moo tax am na ku mas a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama laaj ko mal islaam lan mooy lislaam yonente bi wax ko ne ko an yuslima qalbuka lillah mooy sa xol nga jébbal ko suñu borom loolu mooy nangul yàlla waaye lam ca teg mooy an yaslama al muslimuuna min lisaanika wa yadik mooy nit ñi ak jullit ñi mucc ci sa ayu làmmiñ ak sa ayu loxo fexeel ba sa làmmiñ wi bul ci wax ab savaan sayidna uqbatu bnu amir ci nettali yu baree bari abu daawud ak ñeneen ak tirmisi wax nañ ne mas naa laaj yonente bi ne ko ku bëgg a mucc nooy def yonente bi ne ko amsik alayka lisaanak mooy téel saw làmmiñ waaw sayyiduna abu bakrata xadis bu gudd boo xam ni dafa wax ne te ñu bari ci saxaaba yi ñoo ko nettali wax ne yonente bi daa masa wax fitna yu bari yoo xam ni yu rëy yoo xam dana judd ci mujjug jamono wax ne fitna joojee buñ ci àggee nga toog moo gën nga taxaw ka toog moo gën a mucc ka taxaw ki taxaw moo gën a mucc kay dox nee na moo gën a mucc ka ca sóobu nag ci biir fitna ji am na benn riwaaye boo xam ni Seydina Abdul Mas'ud moo ko nettali wax ne fitna joojee buñ ci àggee nit ñu bari danañ faatu te ñuy faatu ñëpp sawara lañ jëm yàlla ci yàlla musal am na benn riwaaye boo xam ni Seydina Abdullah ibn Amr ibn al-As dafa wax ne fitna joojee yonente bi nee na buñ ci àggee li ñuy xàmmee ne àgg nañ ci fitna ji mooy kóllëre ak kólluteef day jeex koo wóolu mu wor la waaye itam foofa fitna joojee bi ko yonente bi waxee ñoom ñëpp dañ koo laaj nan la ñuy def buñ àggee ci fitna joojee yonente bi ne leen buñ ci àggee day ilzam baytak wamlik alayka lisaanak wa xud bi ma taarif wa da ma tunkir wa alayka bi amri xaasati nafsik wa da anka amra al aama buñ ci àggee na nga toog sa kër téye sa tànk téye saw làmmiñ te def li nga xam te lépp loo xamul nga maadu ca te lijjanti sa bopp moytu lijjanti keneen ak sikki keneen ak yéene dem Seydina Muaz ibnu Jabal itam nettali na moom it wéet gu ma sofise wéet ak yonente bi nga xam ne bokk na ci bis yi gën a neex ci moom nee na booba dañoo jóge cib xare nee na yonente bi des ginnaaw maa ngi moom ma ñëw mu togg ma nee na ci waruwaay wi nee na ma di ko laaj nag ay laaj bokk na ca laaj yam ko laaj mooy da ko wax ne ko yaa rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam dama bëggoon day nga dimbali ma ci loo xam ni jëf joo xam ne bu ma ko jëfee danaa tàbbi àjjana te dinaa sori sawara yonente bi ne ko laaj nga lu am solo lu mat a laaj ne ko kaay ma leeral la ko nag ne ko day la jiitu mooy ngay jaamu yàlla te bañ koo booleeg dara di julli juróom di joxe asaka saa yu la waree tey aj Makka te woor weeru koor ne ko nag loolu lépp nag am na lu ko dajale la ko dajale mooy nga xam ne koor pakk la ci mën a dox sa digganteeg sawara sarax itam nga xam ne lu am solo la ndax day fay merum suñu borom tabaraka wa taala bu dee ba guddi gi sori itam ngay dundal guddi gi loolu dara ëpp ko solo tegal ko ci ne ko nag xaaral ma wax la nag mbir mi bopp bi ak keno li muy yaxub di ginnaaw gi ak li ñuy wax jigéen bi mbir mi nag dëgg-dëgg bopp ba mooy dégg nga al islaam lislaam nga nekk ab jullit nekk ci biir lislaam te jàpp ci bu wér ne ko kenool mbir mi nag mooy julli nga fonk ko zirwatu sanaamihi mooy al jihaad mooy njobbaxtalul mbir mi ne ko nag yooyu yépp nag bu ma la ko doon tënkalaat li ko dajale mooy nga téye sa làmmiñ wii
Seydina Muaz ibn Jabal ne ko awa inna la maxuduuna bi ma natakallam ndax li ñuy wax suñu borom dañu koy jàppe mu ne ko lay sakilat ka ummuka ya Muaz Muaz de yow jàpp naa ne weesu nga foofu lay xanaa xamoo ne wa hal yukibbu nnaasa fi nnaari ala wujuhihim illa xasaidu alsinatihim xanaa xamoo ne mboolem ñi tàbbi sawara seen ngóobiiti làmmiñ moo leen fa tabal mooy seen làmmiñ yi moo leen fa tabal kon làmmiñ ak kaddu lu am solo la foofu nag la ñuy dugg ci ku baax ki sëriñ bu baax bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu moom danaa wax ne làmmiñ day sobew day taq day tilim te daa mat a fóot wax na ay mbir it yoo xam ni mooy fóot làmmiñ wi boo demee ci majmuwa bu mag bi wax na fa ne baatu istiaada mooy auzu billahi min asheytaani rajim dara gënu ko gaaw ci laabal aw làmmiñ ak seetal ko ak fóot ko dindi mboolem sobe si ci nekkoon ndax moo tax nee na ñu bëgg booy jàng alquranul karim nga njëkk a muslu ci seytaane auzu billahi min asheytaani rajim am na feneen fu wax ne wa tahiri lisaana bi istigfaari li xawfi rabbin malikin ghafaari mooy làmmiñ wi itam boo ko bëggee laabal mën nga ko laabale ci istigfaar mooy jéggalu yàlla boo ko defee làmmiñ wi day set day sell nga doog a nag jëf-jëf yi ngay doog a jëf am na feneen fu wax ne wa danasal ghibati naqi bi shukur wa dikri rabbika al mukarrimi shakur jëw day tilimal aw làmmiñ loolu la sëriñ bi wax waaye nee na boo bëggee dindi tilim jooj yi mooy ñaar moo koy dindi mooy tudd yàlla ak sant ko subhanahu wa taala sëriñ bi itam daana wax ne aw làmmiñ li tax mu mat a yittewoo di ko sàmm fexe ba mucc ci gàkk-gàkk yi mooy làmmiñ bu gàkkee sa diine day yàqu sa xol day woow sa wërsëg it day wàññiku nee na bari na koo xam ne diineem doye dina wërsëgam wàññiku xolam woow mënta jëf lu baax lu mu dugg loola du sotti te fekk aw làmmiñ yam képp moo ko teg sëriñ bi itam ci moom ci boo jëmbam rek man sa cee jànge lii ñuy waxtaane ndax sëñ Basiiru mu baax ma radiyallahu anhu wax na ne sëriñ bi nim daa moytoo ci biir yi wax tudd ku fa nekkul nee na loolu moom kenn mës ko ci fekk kenn mës ta ñëwee ñëw fi moom it di tudd keneen bu xawee gis ci wax ji lu xaw a nuru jëw fa saa si dara jàjji loolu moom amul kenn kum ko may moom ci boppam moom ci moom sax moom dara wax ne man bu ma bëggee wax ab safaan fi ne bu ma ko bëggoon a wax sax man sama lam wi moo ma ci du topp dama ko mënut moo tax mësta nangu ku wax safaanub dëgg mësta nangu ku jëw fi wetam dadaa wax sax lu bare bari loo xam ne ci ay waxam ne nit ñi da ci am ñoo xam ne seeni der boo ci wax yaa ngi mel ne kuy naan posen ne awliyaaw yi ak borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam ak ambiyaaw yi seeni der posen la boo ci wax yaa ngi mel ne ku jël posen di ko jëfandikoo wala iyaazu billahi taala sëñ Basiru nee na daana wax dawul toog ci jataay ba jóge ca te fotliwut ñaari xaddis yi xaddis bi wax ne al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi ab jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ni jullit ñi mucc nañ ci ayu làmmiñam ak ayu loxom ak beneen xadis bi wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut ku gëm yàlla nay wax te xam ne bis penc dana ñëw ëllëg nay wax aw yiw mbaa bu noppi loolu moom jataay bu masaa toog daana ko fàttale sëriñ bi nag moom ay waxam mooy wax ci gën a sell moom ndax foofii la tàmbalee moom yàlla da ko joxoon kàddug leer ak làmmiñ wu sell wu set te taw fexe lépp lu ca mas di génn lu jëm ci yàlla lay doon lahu kalaami wa samti wa huwa yulhimuni wa bil busharati duunal kaddi yatini laka bila musharikin kulliyati aqdi wa qawli wa amali wa niyati nga xam ne léppam daa delluwaat ci suñu borom
ab safaan musu koo wax musu koo jublu moom li wax ne lam yalxu qalbi wa lisaani wal jasad suu'an lisaani yaxtama ka qalbi wal jasad anil fuduli maanaam da ko mënut maanaam jëmmi cëram yu sell yooyee suñu borom da ko sangi ba maanaam bu ci bëggoonum safaan noonu yi mu ko waxee moom ci moom bu ci bëggoonum safaan sax du ko man waaw lisaani yaxtama anil fuduli am na feneen bu wax lisaani yaxtama anil isyaani moo tax waxam jëpp daana wax ne qawliya waxam jëpp tawxid la moom sëriñ bu mag ba qawliya laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu qawliya laa ilaha illa allahu muhammadun rasulu min mawlaahum ak li mu wax ne rabbaniya naafiu lwahaabu ashkuruhu maa dumtu xayyan bi qawli alhamdulillahi waxam yépp ak sant la ak cant yàlla la shakartuhu wala azaalu ashkuruhu wa bi fuaadi wa lisaani adkuru maanaam waxtu ne ak cant ci la ne ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam madxu nabiyil muntaqa kalaami mooy ay waxam sallallahu alayhi wa sallam qawli kathiran min mazayaahu dabat bi yumnihi lil ardi jadduhu habat nga xam ne léppam génnut yàlla ak yonent bi ak jàng alquran nag yaddi taxuttu wa lisaani yatlu dégg nga ak lépp loo xam day gërëm lu suñu borom rek tabaraka wa taala qalbiya waafaqa lisaana wal badan fi fi'li ma yurdi alladi mahaddadan moo tax ay waxam doonoon waxi leer joo xam ni nam ko waxee nit ñi ko xamul maanaam xam nga làmmiñoom bu sellee set laab suñu borom da ci def leer goo xam ni leer googu képp koo xam ni wax nga ak moom rek dana agsi fi moom moo tax mag ñi mësuñu ko muñ mën a muñ boo gisee Cheikh Ibrahima Diop Mashari wax ne xadiisuka lii ka'sun min alxamri mutribun wa dikruka shahdun fi lisaani mutayyabu wa wajhuka lii badrun ida majtalaytuhu tabarrada akbaadi allati tatalahabu maanaam say kaddu moo raw ci man xëbbu lem wu ñu teg ci gémmiñ moo raw ci man kaasu am ñoll itam ndax dootuma ànd ak sama sago bu ma ko déggee loolu nag leerug wax ja ndax sàmm gum sàmm làmmiñ yooyu moo ko sabab bu ñëwoon itam ci mag ñu baax ñi itam li ñu wax ci làmmiñ xëy na mel ne noo ngi guddal ci tomb boobu tàmmalee ko sëñ Basiru wax na lu am solo ci bi muy wax ak Cheikh Abou Badiane al Mauritani Shinqiti wax na ca ne innamal mar'u bi saghirayni fiihi yamliku al majda qalbihi wa lisaani maanaam nit ki teraanga ju am lu mu am ci kaw suuf ñaara ko may xolam ak làmmiñam dégg nga Cheikh Abdul Qadir Jeylaani itam wax na lu am solo ci wàllu làmmiñ loo xam ni xëy na duñ ci mën a taxaw waaye gàttal gi mooy dafa wax ne làmmiñ li tax mu mat a sàmm mooy saa yu jagee sa lépp jag cër yi ci des yëpp jag waaye saa yu jagut dara du mën a jag dar cee teg ne làmmiñ nag boo bëggee mu jag da ngay wut ngalaab laab goo xam ni moom nga koy laabee ni ñuy laabeewu fas laab googu nag mooy ragal yàlla ak fonku tuub ak moytoo foye benn baat boo xam ne amul njariñ Kamaluddin Qasaani itam wax na lu am solo ci gaayatul lisaan mooy lisaan li ko tax a jóg mooy làmmiñ li ko tax a jóg mooy tudd yàlla ak sant ko ak jàng alxuraan ak yéni demee Sayyidna Abu Umaamata al-Baahili itam daana wax ne làmmiñ dafa am marchandise am moo xam ni maanaam marchandise la moo xam ni moom la suñu borom gën a soxla ci sa jëmm ji ndax ci nga koy wéetale moom suñu borom waaye itam mën naa soppaliku di li gën a sut li suñu borom gën a bañ ci sa jëmm ji ndax bu fekkee da nga ko ci bokkaale moom suñu borom tabaraka wa taala Sayyidna Ali itam imam Ali ibn Abi Talib daana wax lu mel noonu wax ne làmmiñ moom ndeg mbent sorewuñ boo ko muy tuur rek mu gaañ la moo mi mel ne nga dëkk lu mel ne gaynde faw nga koy fuglu lu ko mooy rek mi ngi ci sa kaw li sirri saqati daana wax ne lisaanuka tarjumaanu qalbik maanaam saw làmmiñ mooy tekki li ne sa xol xaal bi nga am ci sa xol ci sa làmmiñ lay feeñ ak yeneen wax yu bare bari yoo xam ne xëy na sëñ Bay Jaxate gàttal na ko wax ne sëriñ bi aaye na jëw yoneen ba aaye na jëw te yàlla aaye na jëw ngir jëw dafay alage ak xasida gu gudd gu am solo gum ci def ñu ñëw itam ci kaddu yoo xam ni yu am jeexit la ci kaw suuf kaddu yooyee la ci jiitu mooy baatub laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam
kaddu la goo xam ni keroog mu wàccee ca biir arab ya fekk leen ci ak doyadi ak néew doole akuk dellu ginnaaw akuk réer day wëlbati seen mbir yépp yóbbu leen ci ak jëm ca kanam ak xam-xam akuk bennoo ak taxawal leen ab civilisation kon kaddu goo xam nga ne am na jeexit yu rëy rëy nekk noonu itam Seydina Abdullah ibn Umar wax na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ne dafa am jaam bu mas a wax genn kaddu ne yaa rabbi laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa li adimi sultanik malayka yi war a bind yiwu jaam bi xool amuñu chiffre bu ñu ko mën a bindee maanaam calcul yépp ak baati chiffre yépp xool nañ ko mënuñoo bind tuyaaba jooju ñu dellu suñu borom ne ko sa jaam bi ne daa wax baat boo xam ne xool mënuñoo am maanaam chiffre bu ñu ko bindee suñu borom ne leen yéen bind leen baat bi mu wax rek ba mu agsi fi man bu agsee man dinaa ko mën a fay xam nga sëñ bi kaddu googu bis la de sëñ bi te noonu mu amee nag ci lu baax noonu la am ci safaan ba nag wal iyaazu billahi taala ci misaal lu mel ne keroog bi fi rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama jóge génnee àdduna xam nga sëñ bi loolu mooy xew-xew bi gën a rëy ci kaw suuf bub ku baax kii xanaa moo ko ñaareel boobu xam nga sëñ bi ñooñee fa nekkoon dañu ay jàmbaar waaye ñëpp a jaxasoo ku mel ne Seydina Omar moom daa jël jeeseem ne ku wax ne génn àdduna ma dagg sa baat génn àdduna demul fenn waaye keroog genn kàddu la Seydina Abubakar Siddiq wax goo xam ne kenn du ko fàtte mooy la mu wax ne man kaana yaabudu muhammadan fa inna muhammadan qad maata wa man kaana yaabudu llaha fa inna allaha hayyun la yamuutu waaye kàddu googee mu ca Seydina Omar daal leen jàngal ab aaya boo xam ni Seydina Omar wax ne keroog day mel ne laa njëkk a dégg aaya boobu nga xam ne ci la xel yépp delloo si kàddu googu gu rëy la xam nga ba ilaa yawmi diin su ko fàtte loolu itam mënoon nañ ko wax ci misaal Seydina Omar keroog ba muy tabbi dugg ci al-Quds bañ koy ubbi te Abu Ubaydata Aamir ibnul Jarraax gis mbub mi mu sol di mbubum ndongo moo xam ne fukki daax ak nangam mi ngi ci mu déy ko ne ko danoo bëggoon de nga soppi mbub mi ngir notable yi ñuy fekk si Seydina Omar wax ko ne ko nahnu qawmun a'azzana allahu bil islaami fa mahma btaghayna al izzata bi ghayrihi adallana allah noonu lislaam moo nu jox teraanga du ay mbubb ak yu ñuy sol ne ko bu ma ko keneen waxoon ku dul yow day dinaa xam ne may def ak moom law ghayruka qaalaha kaddu googu it ba léegi ba addunay tukki kenn du ko fàtte ak ku mel ne Rub'i ibnu Amir la mu waxoon Rustum kilifa perse yi ne ko ji'naa li nuxrija al ibada min ibadati al ibad ila ibadati rabbil ibad kaddu yooyu deesu ko fàtte ak ku mel ne soxna Nafisa mu baax ma ca Misra keroog bi imaamu Shafii Muhammad ibn Idris Shafii bi mu noppaloo bañ ko tàggee dafa wax ne rahimallahu Shafiiya kaana yuxsinu alwudu mooy Shafii de yal na ko yàlla yërëm ku mënoon a jàppale njàpp mu rafet la daa jàpp nga xam ne loolu la xam ci moom seeral ko kaddu googu bokk na ci kaddu yi nga xam ne moom it ku am jeexit la tey bu dee ci sëriñ bu mag bi gis nañ mu wax kaddu goo xam ne lu mel ne a'udhu billahi minash shaytanir rajim bii mu wax ne kaddu la goo xam ni mooy wasilatul muqarrabina wa i'tisamul xaa'ifina wa utbal mujrimina wa ruj'al halikina wa mubasatatu al muhibbina mooy yoonu gaa yu baax yi ne na ci la mbooleem ñi ragal yàlla mooy ñi amum tiit itam seen digg ak seen borom it mooy seen wéeruwaay moom kaddu googu yi nee na mboolem ñi bëgg yàlla itam ci la ñuy jaare ngir mën a amanteeg seen borom tabaaraka wa taala xam nga kaddu googu am dis na waaw sëriñ bi itam am na kàddoom yoo xam ni deesu ko fàtte ba mukk keroog bi mu delsee ci réew mi jóge ca tukki ba te ñu nar koo génnewaat yóbbu ko gànnaar am na ci murid yi ñoo xam dañ ko ne dañoo bëgg nga may nu jihaad ak tubaab yi ngir lii nu lay teg daal ëpp na waaye dafa wax ne inni lam arju sadiqan wa lam axaf aduwan wa zimaami bi yadillaahi ragaluma ab noon yaakaaruma ab xarit sama mbir ci loxol suñu borom laa ko bàyyi kaddu googee kaddu la gu fi des ba faw xam nga dafa am kaddu yoo xam ni ci misaal sëñ Basiiru ci moom nettali na ne sëñ Abibullaahi
Balla Soxna mu nekkoon sëñ Kokki dafa am kaddu gum mas a wax ginnaaw bi sëñ bi demee ci géej gi waaye sëñ Basiru nee na kaddu googe sëñ bi ba niñ ko noppee gis waxtu da ko daa fàttaliku te mosu ko fàtte te da ko waxoon ci moom booba dafa wax ne dafa dégg ñu ne sëñ bi yóbbu nañ ko ci géej gi mu ne loolu de bu ma ko yëgoon xanaa sama bakkan dal ci sama kaw la ñuy jaar doog a àgg ci sëñ bi bu ma yëgoon ne sëñ bi ñu ngi koy yóbbu loolu de bu ma ko fekke woon ci sama kawum néew la ñuy jaar kaddu googee sëñ Basiru nee na sëñ bi fàttiwu ko ba niñ ko noppee gis kon kaddu loolu moom ab tàmbali la woon ci ne kaddu lu am solo la ñu ñëw nag ci gàkki làmmiñ yi yooyu sëriñ bi tënk na ko ci lu mel ne li mu wax ne wa xifduhu lisaana min faxshaayi wa min qabixi al qawli wal miraayi mooy lépp loo xam ne wax ju ñaaw la rek ci gàkki làmmiñ yi lay tàbbi loolu mooy gàttal gi waaw lépp loo xam ni wax ju ab safaan la moo xam wax lu amut la wala jëw wala rambaaj mooy tuxali wax yooyu yëpp dañ ci ñëw bu soobee yàlla wala anam goo ko waxee rek wala wax sikki kenn loolu la ñuy wax gàkki làmmiñ yi yooyu mën na cee lim lu mel ne wax lu amut ci la bokk jëw ci la bokk rambaaj ci la bokk wax ju ñaaw ak reetaan nit ak seere lu dul dëgg ak wax joo xam ni tegoo ko ci xam-xam ak wax loo xam ni amulu la njariñ ak xuus ci loo xam ni dara amu ci solo ak feeñal secret ak li ñuy wax borom ñaari xar kanam boo wax li ngay wax fii ak la ngay wax fee bokkut li ne ci sa biir ak li ne ci sa biti bokkut ak tagg sa bopp yooyu yëpp day tàbbi ci gàkki làmmiñ yi ak xas keneen ba ci mala yi sax xas leen da ci tàbbi léegi nag gàkki làmmiñ yooyu itam li tax mu mat a moytu mooy dafa am ay jeexit bu dee yow sa jëmm bokk na jeexit yi mu lay jural mooy mën na laa jural bakkaar yu bari te bakkaar yu bari ku muccut ëllëg képp koo xam ne texee dina ëllëg bakkaar yu bari moo ko tee texe mën na laa jural xol bu yàqu ndax làmmiñ bu taqee dégg nga sobewu noonu ko sëñ bi waxe day yàq xol bi day dem ci xol bi itam bu yàqoo nag noppi ngaa jariñu moom ci yàlla bokk na jeexit yi muy jur itam mooy day yàq jikko képp ko gis mu woyofal wax ak gàkk-gàkk yi day mujj jikkoo ma yàqu waaye la ca gën a rëy mooy dalay xañ topp suñu borom ak neexitu jaamu yàlla dootoo ko mën tëye làmmiñ bu taqee rek mënatoo am neexitu zikr ak neexitu jaamu yàlla ak cawarteg jaamu yàlla dala koy xaj waaye yëmul ci yow sa jëmm rek li tax gàkk-gàkk yi ma dem moytu mooy daa yëmul ci sa jëmm day dem ba ci biir xeet wi nga nekkal ak mbooloo mi nga dëkkal ak askan wi day jur ak noonoo ci biir askan wi ak société bi waaye day jur itam day yàq ay diggante itam am na baat yoo xam ni tey mën nga ko wax mu woyof lool ci yow nga di ko wax ci jëmm waaye kooke bu ko déggee sa diggal moom yàqu na moom ila yawmi diin mënatu leen ànd ndax day jàpp ne yow da nga koy waxal ab safaan moom it dootu la yéerati aw yow day yàq ay diggante waaye day indi fitna itam day mab li ñuy wax kóoluteef gi dox ci diggante nit yi moo tax moo tax moytu kon dañ jël misaal rek ci ñetti mbir yoo xam ni moom mu yóbbaale yi ci des ba ca jiitu mooy wax lu dul dëgg wax safaanu dëgg kooku moom muy li gën a rëy ci mbooleem gàkki làmb ji moom sëñ bi wax na lan mooy alkadib mooy xaqiqatul kadibi ixbaaru kama lam yaku thabitan bi qawlil ulama mooy nga xam ne lii du dëgg yow sa bopp mi ngi koy wax xam nga ne lii du dëgg waaye nga wax loole saxal loo xam ni yow sa bopp xam nga ne lii nga saxal du dëgg moom sëñ bi dajaa teg ne wa huwa qabixun mujibun ida jala laanata dil jalali fi ma nuqila maanaam wax lu du dëgg day sabab rëbbum suñu borom tabaraka wa taala mën naa taalum réew waaw moo tax sëñ Tuubaa mus ko nongu day net li sax koo xam ne daa ñëw fi moom mu laaj ko loo xam ni sëñ bi xam na ko mu bëgg a maslaa rek ak wax ak sëñ bi tax
mu wax loo xam ne dara amu ci waaye sëñ bi dana ñokket bàyyi ko fa moom dem ne ko yéen lii rek moo tax du ngeen mën a dem fenn bu ñu leen laajee ngeen di wax yoo xam ne moo tax sëñ Tuubaa mus ko nangu wax na ci majmoo bu mag bi ne kabayir yi bi ci gën a mag ci kabayir yi mooy wax lu amut wal kadibu min akbaril kabairi wa xaqiqatuhu nutquka bima la tashhaduhu aynaaka wa lam tasmaahu udnaaka wala aw lam tanqulhu an mawsuqin bihi nee na kabayir yi bakkaar yu mag yi bi ci gën a rëy bokk na ca mooy wax lu amut te mooy nga wax loo xam ne yow gisoo ko séeréwoo ko xamoo ko fekkiwoo ko déggoo ko fenn itam te demewut na nga ko waxee moo tax lu xaraam la ci lislaam wax lu amut dafa bokk ci gën a xaraam sunu borom it aaye ko ci alquranul karim mas na ko déggee ci li mu wax ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula yépp suñu borom da lay laaj li nga ci jëf mooy li nga wax ci saw làmmiñ suñu borom da koy lijjanti Seydina Abdullah ibnu Jaraad wax nañ ne dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sax man maa laaj yonente bi xadis bu xaw a gudd waaye mujj ga da ko laaj ne ko hal yakdibul mu'minu ndax ab julit dana wax ki gëm yàlla al mu'min ndax dina wax lu dul dëgg nee na yonente bi ne ko laa te da ko njëkk a laaj ndax ab jul ku gëm yàlla dina njaaloo mu ne ko waaw mën na ko def ndax ak mooy yàlla la ndax dina def leneen yu bare bari mu ne ko mën naa nekk waaye ba nga ko laajee ndax dina wax lu dëgg dana ko déedéet daal cee teg moom yonente bi ne innama yaftari alkadiba alladina la yuminuuna loolu suñu borom moo ko wax mooy wax lu dëgg moom ki gëmul yàlla képp moo koy def waaye ku gëm yàlla du ko def yonente bi wax na ci xadis boo xam ni Buxaari moo ko nettali wala muslim imam muslim moo ko nettali mooy wax lu dëgg da lay yóbbu ci ak caay-caay mooy buntub ak caay-caay fa inal kadiba yahdi ila al fujuri wa inal fujura yahdi ila an naar buntub ak caay-caay mooy wax lu dëgg yàlla ci yàlla musal te ak caay-caay nee na mooy buntub sawara wa yàlla ci yàlla musal te nee na nit ki buy wax lu amut day mujj fa suñ borom ab dañ fay bind ne kii ab kazaab la duñ bind turam de duñ ko wooyee turam ab kazaab lañ koy wooyee waxkatub lu amut yàlla ci yàlla musal yonente bi ba mu rañaanee sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko wan ñene sawara nee na dama faa dugg gis jëmm yoo xam ni dañoo jël weñ yu ñaw dugal ko seen gémmiñ yi di leen xar di xar ba ca dox ga ñu dugalaat fii di xar ba ca dox ga ba mu teqalikoo ñu boolewaat ko tàmbaliwaat di def noonu nee ma laaj waaw ñii luñ def ñu ne ko ñii dey dañ daa wax joo xam ne dara du ca dëgg te wax ja day dem fépp ci àdduna sépp tasaaroo ñëpp di ko wax ñii jàpp ne dëgg la ñii sikk sàkk tasaaroo gi mu tasaaroo nag moo tax nag lii mooy seen mbugal ñoom wal iyaazu billahi taala te fi ne yonente bi wax na ne naafiq xam nga naafiq ay melo la yoo xam ne bu nekkee ci yow rek naafiq nga yonente bi wax na ñetti melo benn riwaay wax ñeenti melo yoo xam ne bu nekkee ci yow naafiq bu mat sëkk nga moom boo ci amee benn melo nag am nga benn xaaj ci naafiq loolee bokk na ca mooy ida xaddasa kadaba moo ca jiitu ci riwaaya bi ayatul munafiqi salaasun ida xaddasa kadaba mooy koo xam ne li muy wax du doon dëgg kooku moom am na cër ci naafiq yàlla ci yàlla musal te naafiq moom innal munafiqina fi daraki lasfali min an naar naafiq moom du dugg sawara du dugg àjjana bopp sawara la jëm yàlla ci yàlla musal wax lu amul nag bi ci gën a rëy nag mooy waxal ko yàlla nag loolu moom alquran bari na loolu ay aaya yoo xam ne day wax ne ñi nga xam ne fa man azlamu mimman iftara ala allahi kadiban loolu suñu borom wax na ko ba tey ci alquran ñoo xam ne dañuy waxal yàlla lu amut waaw inna alladina yaftaruuna ala allahi alkadiba laa yuflixuuna duñ mucc mukk yonent bi ci moom daana wax ne moom it waxal ko lu amut waxal yonent bi lu mu waxut loolu ba tey dara gënu koo rëy ci xeeti wax lu amut man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min an naar waaw xam nga sëriñ bi dañu ko misaal ca jawharu nafis yaakaar naa wax ne tey wax lu amul li tax mu rëy mooy saa yoo waxee xam nga wax ji ngay wax jëmm la loolu sufiyanke yi noonu lañu ko waxee te lu wér la ilayhi yas'adu al-kalimu tayyib maanaam boo waxee baat bi xam nga day daw fa ba fa suñ borom kaddu gi nag bu génnee doon jëmm nag kaddu googu mooy dem ba aras nee na bu àggee
da leen di wax ne ana kisbatu fulaan man maanaam waxub saf ab safaan laa boo xam ne maanaam du ma lu wér dal te diw sàngam moom moo xam nga loolu sëñ bi lu daasee la sëñ bi bërëb yu sedd yooyu mu dem fa di la waxal yu mel noonu te kaddu gi nga wax mooy dem bu fawee yàlla ci musal nee na boo ko defee nag li ci gën a rëy mooy suñu borom moom bu gisee jëmm jooju da lay rëbb laanahu llahu fa yal'anul malik subhanahu min thamma ma kulli malak suñu borom da lay rëbb malayka yépp rëbb la ci baat bi nga wax te amut te itam nee na wa taktubul amlaaku addal ayni xatiatan alayhi duna mayni kullu xatiatin bi qadril jabali fi uhudin xakaahu cheikhuna al wali nee na dañ la daal di bindal ay ñaawteef yoo xam ne ci benn baat bi nga wax te amut dañ ne ci bindal juróom-ñaar fukki ñaawteef yoo xam ne ñaawteef wu ci ne moo montagne Uhud montagne moom yi la tollool suñ xeeti ñaawteef yi cër musal yooyu nga at nag mucc xam nga yombut yàlla yàlla musal ci loolu moo tax Sëñ Tuubaa bokk na ci li gënoon lim réyal moom nga xam ne boo xool mbindam da nga koy gis mooy wàllu wax lu amut loolu moom mosu ci maslaa moom am na sax fu mu wax ci majmoo bi ne fa'lami annahu laa yanju ahadun min adabillahi hatta yatruka arbaat ashya maanaam mënoo mucc ëllëg te bàyyiwoo ñett yi loolu ba ci jiitu mooy wax lu amul moom li fi yaa ngi koy def mënoo mucc ëllëg bi muy bind tubaab yi itam gis nañ lettre bu mu leen bind boo xam ne da leen wax ne ñii wax lu amul ak a toxali wax ak a jëw maanaam di wax lu amut sama digg ak yéen ñooñee adduna rek la ñuy wut nga xam dañ ciy dégg ne kon kii wax lu amul li ci ëpp adduna rek lay wut mook ko tax di def sëñ bi wax na ne wa'lam bi anna xulfa wa'din wa kadib min afati alxadis maanaam gàkki lam yi moom bi ci gën a rëy mooy wax lu amul am na sax fu mu wax ne wa tarkuna alkadiba ya ixwaani afdalu min tilawati alqurani maanaam sàmm saw lam yi ba doo ci wax lu amul nee na moo gën dëkk jàng alxuraan xam nga di jàng alxuraan waxtu ne te waxtu ne itam ngay rëbb sa bopp xam nga suñu borom daa rëbb ñi nga xam ne ñooy wax lu amut xam nga ci alxuraanul karim léegi nag moo tax sëñ bi wax ne bañ a jàng alxuraan sax te sàmm saw làmmiñ ba doo ci wax ab savaan nee na mooy li gën am na fu mu wax ne alxiibatu wal kadibu dégg nga mufsidataani tamna'aani min tilaawati alquran maanaam wax lu amut day dox sa digganteeg mën a jàng alquran njàng mu sell ak njàng mu yàlla nangu da lay tàbbal itam ci lu yàlla aaye am na sax fu mu wax moom sëriñ bi ne ku baax kuñ daa wax Cheikh Muhammad ibn Abdullahi al-Harawi daana wax ne képp koo xam ne du wax lu amut leerug yàlla maanaam du feeñ ci xar kanam bi suñu borom da cay dindi leerug yàlla nag juttu dara xees mbaa ñuul fi ne am na leer gu ñuul kukk su fee gi dañ ko wax waaye nit yàlla yi dañ xàmmee leer googi siimaahum fii wujuuhihim loolee nag nee na ku baax kooke daa wax ne man kadaba dhahaba jamaaluhu ak maanaam ab taaru gaa yàlla yi du feeñ ci moom moo tax sëñ bay jaxate mu baax ma gàttaloon ko ci wax ne fexee la am yow ngërëm aku yiw te ba fen ak jëw fab sa bakkan not xam nga loolu day wane ne kon not sa bakkan maanaam daa laale ak wax lu wax maanaam téesew làmmiñ téewul nag am na loo xam ni borom xam dañ ko wax ne jéggale nañ ko ci wàllu wax lu amut waaye loola day nuru wax lu amut te bokkut ak moom mooy li ñuy wax maarid mooy yonente bi xam nga ca badar bi ñuy waajal badar am na ñu romb ñooñu laaj ko fu ngeen jóge mu ne leen nahnu min ma ñu ngi jóge ci am ndox xam nga ñoom ñu nekk fay laaj waaw ndoxum Irak wala ndoxum kii moom mu dem bàyyi leen nga xam ne loolu moom tawriya la nga xam ne li mu wax lu wér la dégg nga waaye leerul leen fa mu jóge itam loolu la ñuy wax maarid lu mel noonu am na ñu wax ne nangu nañ ko sëriñ bi itam am na wax fu mu wax ca Jawhar Nafis ne dañ ko xaaj juróomi xaaj waaye fa mu ko jeexale mooy benn baaxu ci daal ci xeeti wax lu amul moom dara baaxu ci wax ab safaan wax lu dul dëgg dafa bokk ci sikk yi mën a jur mooy buntub ak caay-caay ni ko yonte bi wax sax yahdi ilal fujuri waaye itam day tax mbañum rus
da koy dàq ci yow. fi ne nit ki bu ñuy wax muruwaa mooy mbañum rus am ñoo xam ne dañ lay worma lool waaye bu ñu xasee ci yow xam ne yow doo wax dëgg war ma jooju dootuñu ko mën a amati seen xol ci yow moo tax siqa dootuñu ko mën a am ci yow. te itam wax lu dëgg it fi ne li tax mu doy waar mooy dafa mën a yàq réew maanaam adduna sépp. xam nga nit ki ngay jëflanteel bu la wóoree ne lu mu la wax dëgg la rek yow da ngay maanaam doo lijjanti sax mbiram sa xel day dal ci moom sa jëflanteeg moom day yomb da ngay mën a sukkandiku ci moom it waaye boo la xamee ne boo sikk sàkk ndax dana wax dëgg du wax dëgg sax sa jëflanteeg moom du yomb. moo tax day tax xàq yi da koy mabbu ak day tax itam sahaadatu suur itam looloo koy jur dafa bari yeneen bàkkaar yoo xam ni daa laale ak wax lu amut muy sahaadatu suur ak itam day yàq itam li ñuy wax sumaa derub nit ki ak ndéggtalu nit ki mooy li ñu xam ci moom waaye day yàq itam dégg nga diggante yi ni ma ko waxoon léegi ndax day indi sikk sàkka day yàq ay diggante day tas ay ak mbokkoo itam wax lu amut day sabab itam mbugalum adduna ak alaxira day sabab itam xol bu lëndëm ak xol bu yàqu day sabab itam diine ju yàqu ndax day yàq sa pas-pas ak sa diine ndax yonte bi wax ne man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqaadahu min annaar waaye itam mën ne cosaan mooy cosaani mboolem ñaawteef yépp waaw loolu borom xam-xam yi yàgg nañ ko wax sëñ bi nag am na foo xam ni wax na ne wax lu dëgg moom baaxut waaye ki koy def nag yow bul ko wax ne ko maanaam yow doo wax dëgg wala taqul li ahadin kadabta aw qulta gayra alxaqi aw axtata aw gayraha min kulli cheyin yusxitu walaw sabiyan kaana fa huwa galatu mooy yow boo xamee ne du wax dëgg itam bul ko wax ne yow doo wax dëgg suturaal ko rek dégg nga ñu ñëw ci beneen tom bi ñaareel bi mooy li ñuy wax jëw moom mën nañ ne moom moo gën a si bu ñu àggee ci kii nga leeral ma waxtu bi waaw jëw moom mën nañ ne moom moo gën a diisati moom ndax mooy nga tudd sa mbokkum jullit wax sikkam wala loo xam ne tey bu ko déggoon du ko neex te ba nga koy wax nekku fa loolu mooy jëw loolu nag sëriñ bi wax na ne xaqiqatul ghibati duna raybi dikruka xaala shaxsi baada al ghaybi aw xaala ma bihi taallaqa bi ma yakrahu law samiahu fal taalama mooy nga wax daal loo xam ne tey bu ko déggoon du ko neex donte dëgg la donte du lu rëy du lu am solo donte waxoo ko ci jëmmam waaye ci ay alalam wala bagaasam wala këram wala jumtukaayam nga ko wax sax loolu lépp day tàbbi ci jëw léegi nag jëw moom lu xaraam la loo xam ni sëriñ bi wax na ni ñépp ci maase ci ne dafa xaraam suñu borom aaye ko ci alxuraanul karim meleel ko sax wax ne kii jëw mi ngi mel ne ku dem ci armeel ya fekk mbokkam yañ fa denc suul leen fa mu sulli leen jël seen yàpp yaram boobu di ko jëfandikoo di ko xewloo wala yaghtab ba'dukum ba'dan a yuhibbu ahadukum an yaakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuhu wattaqullaha moo tax jëw day lu doy waar yonent bi dara wax ne derub nit ki dafa xaraam ci yow suñoo wax ci nit ki ci deram ab safaan inna dimaakum wa amwaalakum wa a'raadakum alaykum xaraam te itam li ci gën a doy waar mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dara wax ne saa yooyu wax sikki nit ki suñu borom dana la booleeg ñoo xam ne dañuy gëstu say sikk yow it di ko wax ab jëwkat foo ko fekk rek moom fa mu mujje mooy am lu ko metti ndax ñëpp dañuy mujj di ko jëw koo gis du jëw kenn kooko fi ne maanaam day mucc ñëpp lu baax rek lañ ko xamal di ko waxal loolu moom yàlla suñu borom ku maandu la mooy li yéen di wax ne fa innahu man tatabaa awrata axihi tatabaa allahu awrata wa man tatabaa allahu awratahu yafdaxu fii jaw fi baytihi maanaam boo dee lëñ bët sikki nit ñi ak mbiri nit ñi suñu borom day lëñ bët say mbir ëllëg te bu lëñ bëtee sa mbir faw mu indi la jafe-jafe yàlla ci yàlla musal moo tax jëw lu doy waar la
yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu rañaane wan nañ ko ñi daa jëw ca biir sawara nee na ñu yor seen wee yoo xam ni yu gudd la ba pare nag di ko jam ci seen jëmm yi di dagg seen yaram wi maanaam der bi di ànd ak ñoom te duñ ko sañ a bañ laajee mu ne leen ñu ne ko ñii de mooy ñi nga xam ne ñoo daa jëw sëriñ bi nag daana ko aaye moom it mësta nongu jëw moom alors sëñ Basiir ni mu ko waxee wax ci rek boo ci xasee tàbbal lu nuru jëw rek fa saase moom da lay artu daana wax ne ijtanibul ghibata wa hiya aqbahu min kulli jifatin wa da muttadixu da ngeen moytu jëw ndax moo gën a bon lépp luy bon médd ma gën a médd nee na moo tane sax jëw jëfandikoo ko moo tane sax jëw daana wax itam ne wajtanibil ghibata waj'al dhikra rabbaka minhu badalan wa shukra wa amur bi ma'rufin ma'a shuruti wajtanibil ifrata ka tafriti moytul jëw tey tudd yàlla subhanahu wa taala am na feneen sax fu mu wax ne wajtanibil ghibata in rumtal wusul murit bi nga xam daa bëgg a àgg ci yàlla li feeg mi ngi jëw ay nit rek du àgg mukk ci yàlla du dem fenn du dox benn jéego ci yàlla kon boo bëggee dox ci yoonu yàlla bëgg a àgg ci yàlla la ngay njëkk a moytu moom mooy jëw moom loolu la sëñ bi daa wax am na feneen fu mu wax ne wa kathratul ghibati min ghayri matab tuxriju tawxid alladi siwahu aab maanaam jëw ak baril ko day génne tawxid ci xol ab jëwkat du gëm yàlla ak ngëmam yàlla itam du sax wala bala moo faatu mën nañoo rekki ngëmam itam wala iyaasu billahi taala yàlla ci yàlla musal kon sëñ bi am na fu mu wax loolu wax na ko ci maanaa yu bare wax nañ sax ay xissa ci mbirum jëw yoo xam ne mi ngi ci jawhar nafis xëy na duñ ko mën a wax ba mu àgg ndax wax na ne soxna Aïsa radiyallahu anha dafa mas a toog ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am ku fa romb mu wax rek mbubbam melal ko yonente bi ne ko wàccul nee na ba mu wàccoo aw lumbu deret génn yonente bi ne ko lumbu wii de bu jàlloon man sax du ma la tax mën a mucc ëllëg ak donte ni muy nekk di soxnaam nettali nañu itam moom sëriñ bi ci jamono yonente ba sallallahu alayhi wa sallam ñaar ñoo xam ne ñu doon jëw kenn koo xam ni daa faatu daa njaaloo ñu jam ko wala ñu faat ko ñoom na ñu di ko jëw di wax yonente bi ak topp leen te yëguñu ko bañ agsee ci meddum ab mbaam yonente bi ne leen mën ngeen a jëfandikoo lii ni ko sëriñ bi waxee sëriñ bi daanul wax ne làmmiñ wi wala nopp yi bul ci sax diglu bul jëw te bul diglu koy jëw ndax diglu jëw ak jëw ñaar yu benn lañ ñoo bokk benn bàkkaar sa nopp bi suñu borom dala ko bindal ngir nga jàng alxuraan ak diglu lu baax dafa am sabab yoo xam ne itam mën naa sabab jëw nekke mer am ñoo xam ne li tax ñuy jëw nit mooy mere ko am ñoo xam ne li tax ñuy jëw nit mooy nekk ci biir nit ñuy wax rek nga àndandoo ci wax ji am na ñoo xam ni li leen tax di jëw mooy xeeb nit masalan bëgg a wàcce darajaam am ñoo xam ni kañaan yooyu yëpp dafa bokk ci yi sabab jëw ak loo am ñoo xam ni am po rek moo leen ci dugal ak waxtaan ak bëgg a reeloo nit ñi am ñoo xam ni tey mën nañoo bañ a jëw ci làmmiñ waaye xol bee jëw loolu lépp day am leen ci yàlla musal nga xam ne yow waxoo ko saw làmmiñ waaye sa xol moo xalam yooyu yëpp nag lu mat a moytu la nu wax tuuti ci jeexiti jëw jeexit ji mën a def loolu la ci jiitu mooy imaamul Ghazali yi dafa wax ne kii jëw mi ngi mel ne ku jël mboolem li mu yor ci lu baax def ko ci ab defukaay nii di ko jël di sànni nit ñi ndax koo jëw rek am na loo ko sànni ci lu baax li nga yor moom dana wax ne man bu ma dee jëw wala kenn ci gaa yu baax yi dana wax ne bu ma dee jëw sama ndey lay jël lay jëw ndax sama ndey sama yaay moom la gën a yéene sama yëw ak lu baax li ma yor ndax booy jëw rek yaa ngi saam li nga yor di sànni ku ne nga sànni ko ab saam xam nga doo desee dara loolu moo tax sëriñ bi daan wax ne kii jëw ëllëg maan day bokk ci mbufli suun yi mooy ñi nga xam ne tey dañuy dem lañ yoroon ci lu baax lépp ñu séddale ko jox ko ñeneen duñ ci am dara ba tey bokk na ci jeexiti jëw ak doy waar gi mu doy waar mooy day génne tawxiid ni ko sëñ bi waxee léegi ci sa xol kii jëw sëñ bi daa wax ne du génn àdduna mukk
yóbbaale tawxiid ju sell pas-pas bu sell yàlla ci yàlla musal waaye bokk na jeexit yi itam sëriñ bi wax na ne in anta asghayta li su'in bihima saara naimuka halakan waxuma la jëw waaye boo dee diglu kuy jëw sax boo nekkoon ci xéewal googee suñu borom da koy soppi muy safaanub xéewal day dindi xéewal da koy yàq xéewal yi nga xam ne moom ngay dund suñu borom mën na la ko xañ ngir jëw yi ngay jëw day sabab ak noonoo day yàq ay diggante moom jëw day tax ñaaw njort itam da koy gën a yaatal ci biir nit yi day màbb itam li ñuy wax kullu téef moom jëw day jëmbat fitna itam ci biir askan wi ak mbooloo mi waaye itam day sabab néew doole gu ragal yàlla néew doole ci sa biir waaw ndax bari na jafe-jafe yoo gis li ñuy wax kañaan ab baat moo koy jur xam nga te baat boobu day tàbb ci jëw bari na yeneen jikko yoo xam ni jëw day tàbb ci jëw ndax ci jëw lay déparé lu mel ne kañaan lu mel ne mer lu mel ne rëy lu mel ne bëgg a siiw ak yéen demee waaye bokk na ci li gën a doy waar itam ci jëw moom mooy ki koy def day fàtte boppam day fàtte sikki boppam suñ mbay jaaxat daane wax ne ab dof bu yeddee ku dul boppam dofam nga du wér te kenn ku du dof ku dul kiy fàtte ayibam ba tey jëw itam bokk na ci jeexit ji mu am mooy day woowal ab xol dalay soreeleeg suñu borom itam tabaaraka wa taala day soreele itam sa digg ak tudd yàlla itam day tax tudd yàlla gu sell neexi tudd yàlla it doo ko mën a te am dalay yóbbu itam ci mooy yàlla kon loolu mën na ni moo gën a fës ci maanaam moom ci bàkkaar yu mag yi la bokk moom jëw ni ma ko waxee teewul nag am na yoo xam ne mën na la cee dimbali loolu xëy na moom lañ jeexale ci wàllu googu mooy boo bëggee mucc ci jëw moom lu naqare mujj la ndax mooy ruuxuk waxtaan yi daanaka waxtaan woo xam ne day neex bu wér te jëw tabiwu ci loolu xam nga yombut xam nga moo tax boo ci bëggee mucc moom la ngay njëkk a xam mooy xam doy waar gi ci ne mbugalum suñu borom réyaay bi mu rëy ne moom ki koy def moom mën naa tabbi ci merum suñu borom tabaraka wa taala waaye itam bokk na ci leen ci mën a musal itam mooy nga xam nga yittewu sa ayib xam ne yow dangaa am loo war a lijjanti sa bopp dégg nga bokk na ci itam leen ci mën a musal itam mooy di yittewu xéewali suñu borom yi ak di ko jéem a sant wëris di xoolee wetu xéewal xam nga nit ku ne ku bon dëgg nga xam ne daraam baaxut amut xam nga suñ kilifa yu baax yi wane Cheikh Abdul Xaadir ñoom ñu sell ñi nga xam ne tey mënu leen a wax dara loo xam ne seen xel dana dem ci lu ñaaw la rafet rek la ñuy jëkk xalaat loolu lu maanaam dañ caa tàggatu ñu yar leen ca waaye boo ci jéemee itam mën nga ca amu cër waaye itam bokk na ci li kafaara jëw itam la ci jiitu mooy tuub ak réccu waaye itam bu fekkee da nga koo def nit it nga fexe ba jéggulu ko waaw nga fexe ba jéggulu ko yonente bi daan wax ne man kaanat indahu madlama li axihi falyataxallalahu minha fa innahu laysa thamma dinaarun wala dirhamun min qabli an yuxada li axihi min xasanaatihi ëllëg yowmal xiyaam xaalis amu fa moo tax képp koo amal aq fii fexeel ba mu baal la ko fii ndax fële itam kenn du baale bu ñu demee li nga amoon ci lu baax rek lañuy jël di leen ko jox am na fu yonente bi wax itam ne ku bëgg suñu borom musal la ci jëw del jéggulu suñu borom lu bari istighfar waaye sëriñ bi daana wax ne li tax jëw mata moytu te nga war koo moytu mooy kuy jëw am na darajaat yoo xam doo fa àgg mukk ci darajey suñu borom yi ci jege yàlla wal iyaazu billahi taala waaw bu ko defee kon ñu ñëw ci tomb bu mujj bi mooy tuxali wax li ñuy wax rambaaj moom moo fees adduna moom mooy tuxali wax ci anam gu yàq sëñ bi nee na loolu mooy rambaaj ndax mooy li wax ne amma namimatu lada man baxata fa naqluka alxaditha am man xadatha bi jihati al ifsaadi wa hiya aqbaxu min gibatin kama suyuxu sarraxu maanaam jëw li muy bon jëw am na fu sëñ bi wax ne njaaloo yàlla ci yàlla musal lu bon la waaye fanweeri njaaloo mooy tolloog benn jëw waaye fii xam nga wax na ne jëw it li muy bon rambaaj bii moo ko gën a bon moom rambaaj mooy toxali wax moom mooy
damay jégal télé jumtukaay yees yi nga xam ne da nga yónnee xam nga mën nga yónnee nit rek fekk tuxal nga waxi jàmbur jëme ko ci keneen te loolu yaa ngi ci rambaaj moom bu wér moom wal iyaazu billahi taala. sëñ bi daa wax nag ne moo gën a bon moom yi ci des yépp moom tuxali wax ak rambaaj ndax wax na ne li kawniha tusabbibu al adaawa wal bughda bayna annaasi washaqaawa wa hiya lada al ashyaaxi summun taqtulu tiryaaquha al i'raadu anha faaqilu. maanaam nee na rambaaj moom ak tuxali wax ci anamu yàq moom moo raw jël posen di ko jëfandikoo nee na mooy di gën a bon moom ndax daa gaaw ci ndax day bakkaar boo xam ne daa yëmul ci yow waaye day yàq ci biir mbooloo mi nga nekkal itam moo tax mu xaraam suñu borom aaye ko sëñ bi itam daa ko aaye dégg nga yonente bi àgg ci wax ne kuy tuxali wax du tàbbi àjjana mukk laa yadxulul jannata qattaat aw beneen riwaaya boo xam nammaam doo tàbbi àjjana moom loo bari jaamu yàlla te da ngay tuxali wax doo fa tàbbi mukk wal iyaasu billahi taala waaw dégg ba tey sëriñ bi nett nañ ci majmuwa bu mag bi nee na am na fukk ñoo xam ni suñu borom da leen a mere ñooñu kam ca jiital mooy kuy tuxali wax dégg nga ba tey bokk na ci jeexi yi nga xam ne moo ci ne yoo xëy na foofu la ñuy daaneele mooy day waral mbugalu bàmmeel yonte bi daa romb ay bàmmeel ne ñii de ñi ngi leen di mbugal ñi ngi yuuxu te lañ leen di mbugale benn bi ñaari mbir la benn bi mooy dañ daa tuxali wax dañuy wax rambaaj wal iyaazu billahi taala rambaaj dafa bokk ci ay jeexitam mooy day jur ak noonoo ci biir nit ñi te loolu sëñ bi lu yomb la yàlla ci yàlla musal day yàq ay diggante itam moom tuxali wax ak rambaaj waaye day teqale itam ay diggante am na wax joo xam ni mën nga koo jox keneen mu diglu ko rek daal di bañ kookee fasaase seen diggante yàqu moom wala iyaazu billahi taala day jur ay fitna ci biir askan wi moo tax yaxya ibnu abi kathir daa wax ne ab rambaaj li muy yàq ci wenn waxtu ab njabarkat mën naa dund ba dund nga jeex te du ko fa mën a yàq wal iyaazu billahi taala ndax rambaaj moom day wane ne ki koy def moom jikkoom baaxut moom loolu lay wane te dafa am ay jàngoroy xol yoo xam ni moog rambaaj ñoo lëkkaloo mooy lu mel ne kañaan ak soxar ak bëgg a yàq ak bëgg a feeñ ak bëgg a siiw waaw dégg nga moo tax tuxali wax ci anamu yàq loolu lu doy waar la lu mat a moytu la yooyu yëpp nag foofu la ñuy jeexale sëñ bi mooy li koy saafara sëñ bi wax nañu ko sëñ Tuubaa jàngal nañu lépp yàlla nañu ko yàlla fayal radiyallahu anhu wa ardaahu wax nañu ne boo bëggee mucc ci mboolem gàkki wax yi la ci jiitu mooy fonkal tuub ilayhi tub min ghibatin wa kadibi wa nahwi dayni laka xayran yajzibi mooy na nga tuub dellu suñu borom la weesu na nga ko tuub te bul ko defati sa kem kattan lillahi tub am na xasida goo xam ni da koo tënke lisaanuhu wala lisaanahu ma nga tàmbalee ci lillahi tub min ghibatin wa kadibi wa min namimatin bila tadabdubi sallim lisaanaka min alqabixi fi kulli shay'in tuxda bir rubuxi loolee wax na ca ne li lay musal ci mboolem gàkki lam yi daal mooy nga fonk tuub ak rëccu itam la nga ca jot a def waaye itam daal bokk na ci nee na li la ci musal itam mooy sàmmoonteeg teggi ni làmmiñ ndax làmmiñ neen li tax suñu borom jox la ko mooy nga ci tudd yàlla ak di ci wax lu baax ak di ci ñaan ak di ci laabire ak di ci waare ak yéen demee waaye suñu borom jox la ko ngir nga ciy jëw ak di ci waxub safaan bokk na ci itam li lay dimbale ci mën a mucc ci gàkk-gàkk yi mooy di teewlu màggug suñu borom bi ak di bàyyi xel yàlla muraqaba ak di xalaat itam njëkk ngay wax benn baat rek ak bari la tudd yàlla ak di ànd ak gaa yu baax yi nga xam ne tey mucc nañ ci yu mel noonu ñun xam nañ ay sëriñ soo xam ne ay gaa yoo xam ne yàlla ñu bari ci ñun ñi xëy na xam nga leen ay jëmm yoo xam ne mënoo boo toogee ñoom doo tale sax jëw ndax seen waxtaan yépp lu baax lay doon ak sëriñ bi lay doon ak yéen demee waaye duñ génn lool
waaye itam bokk na ci itam li lay dimbale itam ci gàkk yi mooy li ñuy wax raddul madalimi sëñ bi wax na ko mooy tooñaange yi nga delloo ko fekkee da ngaa tooñ nit ci ab deram wala ci alalam nga gaaw lijjanti loolee moom balaa dara xew. bokk na ci itam yoo xam ne sëriñ bi wax na ko xëy na ba ci njëkk mooy maanaam moytu jaxasoog ñi nga xam ne dañuy bari la jëw ak di jëfandikoo lu lew ak itam di jàng suuratul qadri sëñ bi neen da ci dimbale suuratul qadri di ko faral jàng ak suuratul naas ñaari saar yooyu. ak itam nee na kaso nga wutal ko kaso moom làmmiñ wi kaso bi mooy nga tëj ko ci kërug tudd yàlla subhaanahu wa taala. sëñ bi itam dénkaane yu bare bari yoo xam ne daal moom sëñ bay jaxate da ko gàttal ci saañal sa nopp bi tey noppee ka gëm tey noppee ka gëmmu di wéy bul diglu bul wax te bul xooleeti ngir maa ngi wala radiyallahu anhu wa ardaahu. noo ngi jéglu bu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Ahmadou Mbacké xam naa ginnaaw jotaay bi